deuxièmement mooy guddi yi nu toll maanaam moom wóor na ko ne man sax est-ce que man ñaar yi moom yaakaar naa ko Macky Sall moom gëm naa ne bëggut élection am ci réew mi waaw gëm naa ne itam bu ay élection amoon it bëggut Amadou Ba gañe ko lu tax Amadou Ba li ñu war a njëkk a jàngat mooy waaw lu tax Macky Sall bi mu ko falee ba léegi masque mam takkoon keroog bañ koy fal waaw ci candidat wu APR waaw ba léegi Macky tekkiwul masque mi ah bon waaw benn grain de sel maanaam waxagu ko ci Amadou Ba waxagut ci Amadou Ba leer benn mot non nee na Amadou Ba moo tane moo tax ne rek waaw xanaa kay nit nag booy def boo jëlee lu toll ni mu réew waaw romb ab parti romb say nawle ñëpp ne kii la moo ma doy waaw xanaa nag war ngaa def benn témoignage bu gàtt ci moom benn interview wala dara rek ne kii lii mi ngi ci moom pour ñi ko bëggutoon bëgg ko ñi sawarutoon sawar moo ci tam mais ba nga ko defee léegi masque mam takkoon keroog ak léegi tekkiwul masque ma loolu jaaxal na ma bi ci des mooy campagne bi mu koy defal waaw man ni mu baaxee ca Amadou Ba dafa ëpp campagne waaw campagne bi moom Macky moom day campagnal Amadou Ba campagne bu neex